meke badu te naro ki dal ni fajal wa badu asiba hujan meke ngel ni fajal wa ñu ni ko pare rek badu mom moy samp ko ci ci lamb fajal bi wa ngel lamb sacc wa ñu ngi am meke na fajal tv badu asiba hujan meke ngel ne josan fajal wa te lamb ji dafay neex premier combat préliminaire mom lañu sëgg ni ci digënté Simon ak Badou Badou bu fañal ak Simon wa arbitre sifflé na ci ñaari digënté ñaari mbeuri waaw Badou mo ñu won gannaaw Simon mo jaakarlo ak ñu wa premier combat préliminaire yi na ngeen ni fi fañal diko sétane ci Fañal TV di deuxième édition Lambo association Josane bu fañal wa ñaari mbeuri ak ñu leen waay rappelé du waw Simon ana fa badou na badou fanya wa pigé waw ñu ngi ñaar bari da nga ñoo neex waw Simon rof la ko na Simon tak na ko badou ko na ko waay badou ko na ko badou ko la ñoo neex waw Simon rof la ko na Simon tak na ko badou ko na ko badou ko na ko badou ko na Simon bot ko amul fen badou ko na Simon bot ko amul fen Association, deuxième édition, association qui te sert à faire du fajal.